salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. bismillah jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñu ngi fas yéene ñëw fii ci Touba Mbéwane dafi fekk jëwrin Adama Thiaw fas yéene koo laaj bés bi taxawaayu bés bi ak programme bi ak ni ngeen ko waajee ak ni ngeen koy dundee fu mu toll nii asalaamaaleykum. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf sëñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar kilifa Mbéwane yëpp waaw di ziar it Boustane TV nga xam ne moom tamit def na déplacement jóge fii ba Boustane ñëw fii Touba Mbéwane wax dëgg yàlla ci safar gi moom it waaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokk leen ca kaw ca kanam wax dëgg yàlla lii moom yëg-yëg rek moo ko mën néew bi nag da ci jiital jëwriñ Adama Thiaw parce que dafa safar gi moom daal li mu ciy marqué bari na trop wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak waa daayira Safinatul Amaan yëpp di leen wax nag am nañu kontaan bu baax a baax wax dëgg yàlla di leen wax nag di leen ñaanta affaire bi di leen ci gën a jàpp parce que chaque at bëgg nañu muy gën a yokk lu bëree bëri wax dëgg yàlla parce que xam nga am na ñoo xamante ni ñu ngi jóge fii ba Dakar ñëw ci safar kon chaque at rek safar bi war nañu mën di yokk loo xamante ni chaque jour ñu ñuy gën a dégg foo xamante ni rek waaw la yàlla xam doon waaw di ziar ñëpp nag bàyyi wax dëgg yàlla Boustane TV moom kontaan nañ ci moom bu baax a baax parce que li yombut c'est la première fois kon ñu am ko tey kon dañ ko war a teg loxo mu teg ñu loxo waaw ñu ciy def lu bari nag di ko demal mu ñuy demal donc fas yéene nañ ko ñaan yàlla. waaw kon bu ko defee sëñ bi seetlu naa ci suba ba tey yéen a ngi ñëw fii depuis 7 heures boobu ba tey bu ngeen ñëwee ba tey lan ngeen fi defagum boobu ba tey. wax dëgg yàlla depuis 7 heures ba léegi ba ñu ñëwee ñu ngi ci ay defar ay baas ay fexe xéewal gi nu ñu fexe mën a daje ci penc mi ñu mën koo taxawal parce que ñu xëyee instant yi laax yi pare na ñu ngi jublu ci añ yi pare it ñu ngi war a jublu ci yeneen xéewal yi muy reer yi lépp am na ci biir wax dëgg yàlla gars yi moom kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax wax dëgg yàlla teewaay bi rafet na te fajar ba léegi ñu ngi am ñoo xam ne daanaka ci guddi gi fi dañu nekkan te démb de ci guddi gi dañu jóge ci yeneen yitte ñëwaat ci fajar teel it fajaru fi xam nga ne sonn gars yi boo xoolee ni ñu demee nga xam ne ñu bëri noo sonn fu mu toll mais dañ ko fas yéene jaayante rek parce que xam na liggéey sëñ Touba jar na ko ku liggéey sëñ Touba nag waroo sonn war a arrière parce que loo ci ñàkk rek sa njëriñ la ëllëg wax dëgg yàlla noonu la demee nag. kon bu ko defee bu ñu jógee foofu seetlu naa bi ñu ñëwee fii ba tey peñ mi seetlu nañu nit ñi xawuñu fee bëri ndax waa dëkk bi ñu ngi leen di jàppale ci liggéey bi. waa dëkk bi waaw parce que ñu ngi ñuy jàppale des fois rek waaw parce que des fois rek la ñuy wax nag parce que bu fekkee ne dañuy boo xoolee tey am na xéwal yoo xam ne heure bi ñu ko utilisé dafa wees parce que jàppuñu dañoo teelul ñëw bu ñu teeleen ñëw kon lu bari dina jàll fu nga daanaka ndékki ak añit parce que dañoo teglantoo parce que daa naajee pare añi reer ndékki daa naajee pare boo paree war a taalaat añ pare tegaat ci reer day xaw a métti loolu yëpp bu fekkee dañu ci teel a jàppale nag wax dëgg yàlla lépp dinañ ñu mën a noppal ñu wax dëgg yàlla loolu moom ñu ngi koy sàkku waa Mbéwane ñëpp pour ñu ciy xel di teel a jàpp même bu dee day taw bàyyi leen seen yitte parce que ñun daayira bi Safinatul Amaan la ñu am ak safar gi amaana buñ ko pertee kon jartut ñuy wuti leneen parce que boo demee bay waliwaan day fekk seen dënn tëgg bu seen dënn tëggee nag jat ngay waliwaan parce que ñun fii la ñu mën a amee lépp jaamu yàlla nag du question Touba nga ko mën a amee wala Makka nga ko mën a amee wala Medina nga ko mën a amee fi nga dëkk mën nga fay jaamoo yàlla parce que yàllaa ngi fu ne yàlla loo ko defal mu fay la ko Serigne Touba loo ko defal mu fay la ko parce que bu dee bi ñuy doo ko député fii safar gi ay li ñu daan def bariwul parce que café lan daan seeg nii xaar ba ngoon léegi nag xéwal gi day xëy di daw parce que ba ngoon jot parce que fajar gi sax bu ñu tasee noonu dañuy xéwluwaat soo ko yeewee soo ko ñaan wax dëgg yàlla kon ñu ngi ci am ci yokkute bu baax a baax di ci talal ñëpp loxo yi nag pour ñu xëy di teel a ñëw ci affaire yi jàppale na bu baax a baax waaw wasalaam. waaw sëñ bi kontaan naa ci yow. kontaan ci yéen bu baax a baax. jàmm ak jàmm. alhamdulilah bisimilah ina wàllu yàlla jërëjëf Serigne Touba waaye yii de mbégte la rek lépp nga xamante ne bii sotti ceeg def ci la sëñ bi moom amaana dañuy jéem sax waaye li ngeen ñu ci teg lot nañ ci lool koolu tegeek lépp ngir sëñ Touba dañuy sàkku rek ay ñaan ak lépp nga xamante ne bii tawfeex lay mujjee rek ci képp koo xamante ne bii taalibe la te nga xamante ne bii daayira Safinatul Amaan ci nga tënku ñu ngi la ciy woo ci bis yi waaw ndax liggéeyu Serigne Touba moom am na nu ñu koy commencé mën na néew ci tàmbaliment bi waaye fa muy mujj
mën na kawe ci képp koo xamante ne bii ci ñi ko commencé woon lay nekk boo ko xoolee niñ ko tàmbalee woon ak fiñ toll nii mu ngi kawe suñu njort bu baax chaque at chaque jour liñ ciy yaakaar ak na muy demee mooy gën a kawe fuuf li ñuy yaakaar ñu ciy sant bu baax nag di ci sant sëñ bu baax ndax amuñu payam dañ ciy bay suñu waar nii rek moo waral ci tànkeeg yëpp ñu leen ciy woo nga xamante ne bii képp koo xamante ne bii rek sëñ bi moo la ñor te nga nekk ci dëkk bi woon nañ la ci muy góor muy jigéen tuut tànk ko ci mag bàyyiwuñu kenn yéen nag ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax kër gi moom lépp seen mbir la gis nañ leen seen taxawaay gis nañ ñi ngeen ciy doxe lépp loo xamante ne bii woyof na ci ñun rek yéen a ko waral te buñ demee ba sañatee di jéem a doxal ak dongo yu xeebu yi ñu doon ci seen kanam seen taxawaay moo tax amaana bu ngeen doxee woon neneen rek ñun dina lot ci jëfe lii nga xamante ne bii moom ngeen ñu teg di ci ziar bu baax a baax a baax waar wi nag nii la dañuy tàmbali incha allahu rabbi ci kanam dina am yeneen yoo xamante ne bii dinañ leen dënkalaat leneen yaa ngeen jëf waay. macha allah Baye jërëjëf kàddu am na solo amaana ko. waaw bu wax jërëjëf borom Touba aju màgg ji mbokk taal bi ziar waat naa la bàyyi nga am tawfeex a ngi jàmm baax a baax yow moom kenn du la proxaane si daal ji parce que amaana safari fi jot a yàlla yëpp gis na la ci café gi nga nekk ci café gi di góorgóorlu ci café gi amaana café four neex ni ko gars yi waxee macha allah gis na sa taxawaay si daal ji ñun laaj ba xam yow nan nga gis safar gi tey ak nan nga gis tout temps ki tey ci biir safar gi ak yow café gi nan nga mën a jaayate quoi ci biir ci biir safar gi tey waaw di sant yàlla rek di ñaan rek ñëpp yàgg fi quoi ñu koy teewoo ay déwén te taal ko muy gën a kawe nag waaw café gi nag gis nga rek waaw niñ ko doon defee rek muy gën a yokk di jëm te kanam waaw di gën a neex waaw comme noonu rek loolu laa ci wax quoi laa ci am na ma ci sànni bi caatu. waaw dëgg la amaana yow moom yow borom baax na kon nag